yàlla bëgg nag nee li yàlla bëgg nag il faut que ma di ko wax il faut mu di ko wax ndax mooy rôle bi ma war a suy ndax kat loolooy rôle bu mu war a suyee moo man suñ ma yaakaaree ci yàlla nee waaw bu ñu ko yaakaaree ci yàlla ma dem ci bureaucrate yi mu dem ca bureaucrate bi lëjal leen fa lëjal leen fa wala ma dem ca Thiès wala mu dem ca Thiès fekk foofu nit ak métier fekk fa nit ak métier te man dañu moo xam ne la ji mari ga ma jël te moom dañ ko doon alaj maay ko ju dañ ma war a laaj ci dañ diine ko war laaj ci diine yi ma lëjal leen mu lëjal leen naka sama pexe naka pexeem tooñ naa leen ne tooñ na leen te def mooy loo te xam ne def dëgg mooy luy defu luy dëgg kon dëgg gaa ngi nii ma ne dëgg gaa ngi nii mu nekk di ko wax ku mu neex ku mu neex mooy lii mooy lii toog ci jàkkay xaaj toog Malik ci jàkkay xaaj Malik xaaj Malik nekk mi ci ma Malik ne ci gannaaw malaka yi di toog malaaka yi toog ci mbagam ma naan yàlla ne mu naan yàlla ne yonent bi ne ku ma ci mere ku ko ci mere mere nga ma ci li nga mere xam nga ko ci li nga xam ne dafa neex sa bakkan dafa neex sa bakkan rek waaye lii moom nga ma waroon na ko digal ci la war a nekk gannaaw bi loolu wee ne gannaaw bi loolu wee maa ngi yëgal mbooloo mi mi ngi yëgal mbooloo mi yëgle boo xam ne di xam naa ne ñoom ñëpp am nañ ci kontante yëgle boo xam ne gii xam na ni yéen ñëpp am ngeen ci kontaan li tax ma xam ne am ngeen ci kontante li tax nee mu xam ne am ngeen ci kontaan koo bëggul woon lu dul ak wéram koo bëggul woon lu dul ak wéram nga toog a toog ba dégg ne àgg na ci agonie sukuraat nga toog a toog ba àgg ci sukuraat docteur yeeg yëpp sayyi ko dem fale docteur yeeg jabar yeeg ñëpp tële sayyi ko dem fële ñoo Abdou Aziz itam ne nañ ub kaamil ci dëgg dëgg ak latif yi daal xamatuñ ñoom Abdou Aziz ni mbir mi day tiis na nag suñu yóbbu ub kaamil ak latif lu ne def nañ ko waa ji daal defe naa ni deefi nga toog rek ba mu yàgg nga toog ba mu yàgg ñu fëgg sa bun ñu fëgg sa bun ne la sa waajaa ngay doxantu ñu la sa waajaa ngay doxantu bàyyi naa ko muy lekk bi fekk bàyyi naa ko léegi muy lekk bi fekk ma ngay naan sax taasu café ma ngay naan taasu café ñoo àndandoo ba fii mu wàññeeku mu continuer man wut si la yow ndax daa ci kontaan waaw kon nag li ma leen di bëgg a nettali noonu la demee kon nag li mu leen di bëgg a nettali noonu la dem réew mi nee réew mi ñu bëgg Seydil Hadj Malick lañ ñu bëgg Seydil Hadj Malick lañ ñu bëgg njabootam lañ ñu bëgg njabootu Seydil Hadj Malick lañ te ñëpp bëgg na ko te ñëpp bëgg na ko ngir seen bëgg yàlla ngir seenu bëgg yàlla ñii fi daje ñëpp nee ñii fi daje ñëpp du El Hadj Malick seen sëriñ du El Hadj Malick seen sëriñ am na ci ñoo xam ne ay tijaan lañ am na ci ñoo xam ne ay tijaan lañ waaye feneen la ñu jox waaye feneen la ñu jox waaye bëgg yàlla waaye bëgg yàlla ak rëy gu El Hadj Malick El Hadj Malick ci yàlla moo leen fi tax a ñëw kon nag lu dal ci famille wu El Hadj Malick kon nag lu dal ci famille wu El Hadj Malick ca dëgg-dëgg du leen neex kon nag boo xamee ne soo xamee ne lëf daloon na ci te neexu leen ñu dem ba yàlla dindi ko ba yàgg yàlla dindi ko dana leen ko wax te itam ngeen dégg ko feneen te it ngeen dégg ko feneen ngeen dégg ko ci ki nga xam ne kii mbir ma ci boppam la dal ngeen dégg ko ci ki nga xam ne kii mbir ma ci boppam la dal mooy gën a neex a nekk moo di mooy Seydil Hadj Malick gënul ñu yàlla dawal nattu bu mel ne nattoom bi ci kawam gënul ñu yàlla dawal lu mel ne nattoom bi mu dawal ci kawam amoon na ci kër yonent sallallahu alayhi wa sallam ci sëtam ak saxaabaam ak ñi mu fi bay ak xulafaaw lu waral ngeen jàng ci risaala lana tax ngeen jàng ci risaala wal imsaaku amma shajara baynahum la fa xewoon nangam jàpp leen ci bu leen am na lu xew bi mu xewle kenn waxul ne noppi leen kon nag sañ na itam nekkoon nag sañ na it natt bu mel noonu mu jaarale ko ci kër rasulullahi jaarale ko fu nekk ba indi ko ci ki nga xam ne kii mooy sëriñam muy Cheikh El Hadj Omar ci doomam ba am ku ci dugg ci néeg taal puutar ba ci kaw te yooyu nafiq yi rek la woon ak rambaaj ba loolu am seen diggante kon nag Seydil Hadj Malick su loolu dalee ci kawam du war a yéeme ndax benn jaam rek la ci jaamu yàlla yi teb sang lu ko neex dawal ci jaam
mu def loolu ci moom yal na ko yàlla def mu dig waar ci ñun yal na ko yàlla def nag mu dig waar ci ñun te bañ ñu ko defal mu dig yàqule ci ñun mu dig yàqule ci ñun sama borom toog ba dindil ko boppam borom toog ba loolu mu tegoon ci kër gi muy lëndëm dana mu dindil ko boppam ba mu set rek leer nañ du plan yu ñu tëral du dara lu ñu doxal yàlla dindi na ko su ko dindee dana leen ko wax dindi gi am nañu ci am xel ñaar dindi gi am nañu ci am xel ñaar dañ gi am nañu ci am xel ñaar am na ñuy wax ni waaw ci waaw ñu ne juboo nañu ñu ne waaw ñoom juboo nañu benn lañu ci burdu bi bëgg a nekk ñaar ñu jàng burdu ñuy jàng wala gàmm gi nekk ñaari gàmm te ñun luy suñu yoon ci gàmm luy seen yoon ci gàmm gi ak burdu dañu wax ni suñu biir famille am na lu ci tabbi te waru ci tabbi nañu jóg ñu dindi ko ba famille bi di benn rek waxuñu woon ne su gàmmu ga ñëwee nañ juboo teqali ko nañu juboo teqali ko wala suñu bokkulee gàmmu juboo bi doon wala suñu bokkul gàmmu juboo bi doon wala burdu bi su nekkul benn juboo bi doon loolu condition la lii nag condition dafa war a am rek war na am daal te it mooy di jaadu te it looloo jaadu leneen lu mu doon lu dul lii ku ñu ca naw ku leen ca naw wala mu rëy ci yow kon yéene woo leen jàmm ji moo di juboo sax ci li fi nekkoon ñun ñëpp ñu jàpp ko parce que yéene doxal nag ko yàlla bëgg ak yonent bi te kilifa yi bàyyi woon ko te itam burdu bi pour mu nekk ñaar ñun ñoo ci d'accord yi kat dama bëgg rek pour su keneen dee wax ngeen xam ne nii la demee ngeen xam li xew ba koy wax ngeen xam li xew nekk li ci làmmiñu boroom la dax yooyu yëpp amu ci kaw jubóo gi itam tëral defuñu ko ngir dara defuñu ko ngir kon kenn defuñu ko ngir kontar kenn defuñu ko ngir xeex kenn defuñu ko ngir daaneel kenn defuñu ko ngir yëkkati kenn def nañu ko moo war a am te dana leen jox benn exemple man ne moom weer wi passé ndax demul woon ci dira lu ma fa yóbbu woon lu ko yóbbu Sénégal ak Mali dund ndax jàmm ji yàgg Sénégal dund Mali di dund mu dem ca dellu si di bëgg kër Seydi Hadj Malick jubóo ñu bu fenn ci kaw la wax leen na ci loolu dara am na wala déet waaw ma ne dañ leen tuuti nee na fépp fu xew amee man ni ma ñàkkee daraja nee moom ni mu ñàkkee daraja moom ci boppam alajab ak ni ma ñàkkee xam-xam nee na ak ni mu ñàkkee xam-xam ak ni ma bone ak nee na ak ni mu bone ak ni ma baree bakkaar ak nee na ak ni mu baree bakkaar ak gën gi ngeen ma gën ak nee na gën gi ngeen ko gën terewul fu ngeen dégg ne seen waajaan fa jëm Abdoul Aziz ñëpp bàyyi lépp dem terewul fu ngeen dégg ni seen waajaan fa jëm Abdoul Aziz ñëpp bàyyi seen lépp jëm fa ba yéen ñëpp ngeen dajaloo ni xanaa nangam ba muy am Abdou fekkewu ba yéen ñëpp ngeen dajaloo ci lu xew ngeen ni moo nangam bu muy am xanaa Abdou fekkewu ko lu xew su ma ca demee yàlla def ci jàmm lu xew su ca demee yàlla def ci jàmm may seetaan kër gi rek muy seetaan kër gi rek seytaan yi moom noppi na ci seytaane kat noppi na ci bu yàgg yàlla li mu doon dogal na ko ba noppi li ci seytaane fëkk na ko ci mu des léegi lan bakkan rek maa jur xale su ma ci jógee dem fekki leen dañu naan dama mënatul dara wala dafa amatul dara dafa bëgg ñu dimbali tax mu toog wala yàqkat yi ma ragal baatu gannaaw tax mu toog ku nekk nag di defar sa kër baay may ci ànd ak yow ma bëgg a defar sama kër baay ay wax rek tax mu bàyyi ay ñàkk ngërëmal yàlla ak ngërëmal kenn jaralu ko bu ngeen yeboo noppal te itam kon gor yi nga xam ne ay nit lañu te toppi ma dëgg te it kon gor yi di nit te toppi ko dëgg dañuy wax ne Abdou li muy woote di ko wax du dëgg fu nekk mu dem fa di wax naan juboo leen def leen lu baax seen kër gi nekk ñu mel dara tëruwu ko dafa bëgg daraja rek ak bakkan
kon loolu la ñuy wax. il faut que su ngeen ma ko waxee ba dégg da ngeen ko wax mu dégg ko it am ñu ko wax. loolu rek laa leen doon xamal. loolu rek leen doon xamal. te ñu ngi leen di gërëm. nee mi ngi leen di gërëm. ci dëkk bi ngeen fi dëkk. ci dëkk bi ngeen fi dikk. li fi génn mu néew mu bari. li fi génn mu néew ak mu bari. ñun ñëpp yal na yàlla defal kattan ci jëriñoo. ñun ñëpp yal na yàlla defal kattan ci jëriñoo. lépp loo xam ne ni ay rëcc la woon ñu nekk suñu diggante suñu borom yal nañ ko yàlla jéggal. lépp loo xam ne ni ay rëcc la woon ñu ne woon suñu diggante suñu borom yal na ko yàlla jéggal. su dee ay tooñante yu nekk suñu diggante te mënuñu ko baalante yal na ko yàlla génn. su dee ay tooñante yu nekk suñu diggante bopp te mënuñu ko baalante yàlla ko yàlla génn ci maa ngi siy gën leen nga fayal na ko te du bañ ci jëf suñu asana. ci daraja yonent bi. yal na yàlla guddal fan. yal na yàlla guddal fan yi. yal na yàlla wéral yaram. yal na yàlla wéral yaram yi. feebar bu bari bi ci réew mi. feebar bu bari bi ci réew mi. yal na ko yàlla saafara. yal na ko yàlla saafara. docteur yi faj. yal na yàlla def barke. yal na yàlla def barke seen loxo. bokkuñu faj. nga wér. garab yi. yàlla def ci barke. ñi koy jaay. muy pharmacien yi. yal na ci yàlla def barke. docteur yi faj. yal na yàlla bind wér. ci seeni loxo. ak jàmm. ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ni ki nguur gi. fonctionnaire yi. yëpp. yal na ci yàlla def barke. commerce bi. yal na ci yàlla def barke. mbay mi. yal na ci yàlla def barke. ouvrier yi. yal na ci yàlla def barke. ñëpp métier. moo xam ni. waaye ko amee. di ca tedd. di ca terle. di ca faj aajoom. ak aajoy bokkam. yal na ko ci yàlla saxal. te defal ko ca barke. ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fépp fu ci waay nekk. nekk fa say kilifa. yal na la yàlla dimbali. dëppale la ak say kilifa. ba ngeen nekk benn. ngeen juboo. mu def jàmm. ci réew mi. def ci juboo. boole xol yi. ba ni ñu bëggee. Sénégal doxe ko. mu doxe. wërsëg yu yokk. naataange gi yokk. décor dàqu. wére di dàqu. télé dàqu. yal na ko fi yàlla te wàcce fi wépp yiw. ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kilifa yi diine yi fi nekk. li ñu bëgg yal na leen ko yàlla defal. te teg leen ci siraatal mustaqim. ndax ñi leen yaakaar topp ci seen gannaaw ñoom it ñu jub. yal na yàlla jubal ñi ñu topp. ñu topp it yal na leen yàlla jubal. su leen jubalee jubal ñu topp. jubale leen seen bopp. ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñi nga xam ne. ñoom la yàlla dénk adduna bi. ñoom it. yal na leen yàlla dimbali. jubale leen. ñu nekk benn. te it. am na loo xam ne lii ci réew mi la bokk. ni ko ñëpp di yége di ko xamee noonu la koy xamee. waxoon na ca Dakar. ne tant que Sénégal. ci position bii rek la nekk. dafay arrière rek. réew moo xam ne. xam-xam bariwu fa. alal bariwu fa. xol ya jubóowul. lu yàgg. day dellu gannaaw rek. loolu mooy lan. ci dëgg. am nañu ayib boo xam ne. war nañu góorgóorlu bàyyi ko ci àll. booleente. fekk sa mbokk ci place. muy teraangaam. ngay doxal di wax. di sabablu. ba ñu dàq. loolu dara yi. te bari na fi kat. ñëpp it xam na loolu. booleente bi. nañu ko bàyyi. kilifa yi. nañu saañ seeni nopp. kilifa. dafa war a amee. melaw silmaxa. warul xool. su xoolee. gis ayib. warul déglu. su dégloo. déglu kon warul wax. koo xam ne. soo waxee benn baat. ñu yokk ko. ba muy téeméeri bala ngaa wax. war nga seet. li ngay wax. fi ngay wax. loolu kilifay diine yi kilifay adduna yi yëpp ko bokk. loolu nag kilifay diine yi ak kilifay adduna yi yëpp ko bokk. sallallahu alayhi wa sallam.
nee na sallallahu alayhi wa sallam sama borom daf ko ne ko sunu borom daf ko ne ko fa bima rahmatin min allahi ay fa bi sababi rahmatin min allahi linta lahu walaw kunta faddan galida alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi al-amr ba ca des mu ne ko xudi al-afwa wamur bil urfi wa aarid an al-jaahiliin dafa ne ko ndagam am nga nooy dani yonent yàlla Muhammad ndagam am nga nooy yàllaa la baaxee jox la ko rek yàllaa la baaxee jox la ko ndax su fekkoon ne da nga di borom jikko ju ñaaw ndax su fekkoon da nga di borom jikko ju ñaaw di jikko ju tal di jikko ju tal sa xol tal sa xol tal ba doo nangu dara ba doo nangu dara kon it lan faddu min xawlika ñu wàcc la fi te dellu si ci man maa ngi kon lan faddu min xawlika nit ñi dañ la fi wàcc te dellu si ci man mi leen bind li gën faafu anhum ne faafu anhum jéggal leen ci lu nekk sa diggante ñoom wastaghfir lahum ne wastaghfir lahum jéggalul leen ci lu nekk sama diggante ñoom wa shawirhum fil amr bala ngaa def dara diisoo ko ñoom ñu ne waaw moo naka yàllay waxe rasulullah naan ko diisoo la ñu la topp nee na naka la ñuy waxee naka yàllay waxee ni rasulullah diisoo la ñu la topp te sudul woon xelam ma yàlla te sudul woon xelam moom Muhammad yàlla du bind mennum xel gaañu soowoo foofu ñu ne déet leen diisoo ga kat pour wàllu adduna la waaye wàllu laaxira fil direct la su digganteem ak borom soxlawul mu diisoo waaw ñu ne ba tey am xelama manqué wala déet ñu ne déedéet lan la tax yàlla def ko dafa bëgg ñuy ñëw gannaaw yonent bi te di kilifa nekk ci kanamu nit ñi ñuy diisoo bañ a doyloo seenum xel ndax leen ñu suru wala seen mbir yàq ñu ne déedéet yonent bi ñi ko toppoon ñaari xaaj lañ ñi am daraja ak ñi ko amul ñi am alal ak ñi ko amul su fekkee ne dafay dugg ci néegam woo borom daraja ñi amul daraja danañu wax ne yonent bi daf ñu xeeb ñi amul alal ne daf ñu xeeb ndax bàyyi nañu woo borom alal ñu ne ko kon nag maasale lépp su dara desulee lu dul nas ngeen seeni nas ba noppi dara desul lu dul doxal nag da nga fiy bàyyi sa pexe bàyyi seeni pexe sukkandiku ci man ma wéyal mbir kon nag wow melo ñëpp war nañ ko am nañu góorgóorlu bàyyi boolente bi fu ci nit nekkati di doomu réew mi di mbokk amee fa teranga ñu fexe ba mu sax moo gën waaye suñu indee médecin bala fay yàgg ñuy xeex ñu jële ko su commandant ñëwee balaa yàgg ñu xeex ko ñu jëf ko su commissaire ñëwee balaa yàgg ñu xeex ko ñu jëf ko su gouverneur ñëwee balaa yàgg ñu xeex ko ñu jëf ko su fonctionnaire ñëwee balaa yàgg ñu xeex ko ñu jëf ko chef de poste ñu xeex ñu jëf ko kañ la réew mi di taxaw koo xam ne ki foo jëmbat balaa ëllëg nga buddi yóbbu feneen te xam ne suuf yi bi ci xorom ak bi ci baax nangu jëmbat ak ko ci nangu léegi sa njëmbat deekat na ngeen ci góorgóorlu ne yooyu na ngeen ci góorgóorlu nee na Ousmane Cissé ak Doudou Ndiaye ak ñi ngeen àndal maa ngi leen di gërëm nee mi ngi leen di gërëm ci mbir mi ngeen leen defal rëy na ci ñun nee na rëy na ci ñoom ci adduna yëpp ngeen ko defal ndax lii ñu fi wax njëriñ la loo xam ni ñëpp danañ ko déglu te danañ ci kontaan maa ngi leen di ñaan nag ci gannaaw bi nga xamee ne man sant naa leen yéen ñi ñëw gërëm leen su leen yàlla yóbboo
ngeen jotalal ma sama ngërëm ci kilifa gi nga xam ne mooy seen ministre. ngeen jotal ko ngërëmam ci kilifa gi nga xam ne kii moo di seen ministre. ci nangu gi mu nangu ak ni mu doxalee. ci nangu gi mu nangu ak ni mu doxalee mbir mi ak na mu ko rafetale. di sant kilifa gi topp ci moom te ngeen xam ne ci sous ordre am ngeen. di sant kilifa gi topp ci moom te ngeen nekk ci suuf ordre am. ni ki Patrice. ni ki muy Patrice Diouf. ak ña ngeen bokkal mbir mi. ak ña ngeen bokkal métti meeg mbir mi. lii rëy na ci ñoom. lii rëy na ci ñoom lool. te ñun famille bi yëpp. ñu ngi leen di sant ñoom famille bi yëpp ñu ngi leen di sant. ci sonorisation bi ni ngeen ko defee. ci ni ngeen defaree sonorisation bi. ak installation bi. kontaan nañu bu baax. yal na leen yàlla saxal. defal leen sutura. defal leen ci lu baax. lépp lu ngeen ragal. yàlla musal leen. lu ngeen bëgg. yàlla defal leen. ci seen mbir mi yàlla na gën a jëm kaw. ci daraja yonent sallallahu alayhi wa sallam. wala yabqa rasulallahi jawka bi إذا الكريم تحلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم. Recueilli par Ousmane Sissema Demel et Doudou Ndiaye avec le concours technique de Adama Fall, vous venez d'entendre, fidèles auditeurs de la chaîne nationale de Radio Sénégal, le bourde prélude et Maouloud, une causerie religieuse faite par le khalife général des Tidjanes, El Hadji Abdoul Aziz. لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم. يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم. واغفر بعبدك في الدارين إن له صبرا ما تكد الأهوال ينهزمني. وأذن لصحبك صلاتي منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجين. مع أن أحد علامات البالغ حفظا وأصاب العيس حاد العيس بالمغامين. في الغفران كلمني لعل رحمة ربي حين يقسمها
تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم وقم بعبدك في الدارين إن له صبرا ما فقد الأهوال ينهدي ومن صحبك صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم مع أن أحد علامات البال حصبا وأطراب العيس حاد العيس بالنغم غفرانك اللمم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل حسابي غير منخرم وقم بعبدك في الدارين إن له صبرا ما فقد الأهوال ينهدي وأذن لصحبك صلاة منك دائمة على النبي بمنهل ومنسجم مع أن أحد علامات البال حصبا وأطراب العيس حاد العيس بالنغم